أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. mbokki daa'iratul ihsaan, seen mbokk ci yàlla, seen àndandoo ci lépp lu baax, seen soppe Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwe ci Cheikh l'Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen ci turam ak ci jëmmam nuyoob l'Islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi ñaan yàlla suñu dars bi fekk nañ ñëpp ci jàmm ak ci wér-gu-yaram ak tal. ñëwaat nañ ak yéen ci suñu dars bi nga xam ne moom lañ baaxoo di def ci alxamis bu jot, muy suñu dars ruuxul adab. tey di suñu ñeenteeli dars bi wees woon ñu ngi tolloon ci charte yi lañ doon leeral. ñu ngi tolloon ci fi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di waxee ne mukammilan shurutahu almuqarrara mukaabidan aadaabahu almu'tabara. mu naan mukammilan mbir moomu ngay aji matal yow taaliba tijaan bi shurutahu charte yi tariqa bi almuqarrara yede yuñ saxal mukaabidan ngay jànkuwanteeg maanaam ngay sonne aadaabahu teggini almu'tabara yede yuñ xalam, maanaam yede yuñ reconnaître. charte yi waxoon nañ limoon nañ ci dars bi passé ay charte yu limu ànd ak seen uute, ndax am na ñetti charte yoo xam ne dafa aju ci jëmmi tijaan bi ci boppam, am juróomi charte yoo xam ne dafa aju ci wirdo wi ci boppam, am yeneen charte lu dem ba ci fukk ak lu teg yoo xam ne ay charte kamal la. charte yi boo xoolee bari nañ lool, waaye yii ñoo ci gën a feddaliku. charte yi nga xam ne nag mooy tax jëmmi tijaan gi mu aju ci jëmmi tijaan gi ci boppam, jëmmi nit ki boppam ci tijaan bi ci boppam, li tax ak tijaan yitoom di wér, loolu indi woon nañ ko ci dars bi passé. ak cëslaay yi nga xam ne moom lañ ko cëslaayee te jëlee woon ko ci Jawaahirul Maani Seydi Ali Harazim radiyallahu anhu di ko indi jëlee ko ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. te mun nañ ko fàttali mooy ñetti charte yi nga xam ne mooy tax tijaan bi ak tijaan yitoom wér. mooy bu jël tariqa bi, bu fekkoon mu jàpp ci beneen tariqa boo xam du tariqa, bu fekk mu jàpp beneen tariqa ci tariqaay sëriñ si, kon daf ci war a génn ba set te jaayanteeg yàlla kul raxanteeg yàlla ne dootu ca dellu. ne tariqa bi rek tariqa tijaan rek lay jàpp tariqa tijaan rek lay jàpp ak jàpp ko ba muy dee, maanaam bu ko jàppee du ko bàyyi ba muy dee. loolu mooy ñaareelu charte bi. charte bu njëkk yi mooy doo ko booleeg benn wérdu ci wérdu sëriñ si. charte ñaareel bi mooy ko jàpp du ko bàyyi ba muy dee. charte ñetteel bi mooy ko jàpp du ziyaare benn waliyu bu tijaan, moo xam bi dund la moo xam bi dee. waxoon nañ leen indiloon nañ leen cëslaa yooyu mën na ci Jawaahirul Maani waxi Seydi Al Harazim di ko indi di wax ne li nga wa'lam anna haadha al-wird al-'azima la yulaqqanu liman kana lahu wirdun min awraadi al-mashaayikh radiyallahu anhum illa in tarakahu wa insalaxa minhu wa la ya'udu ilayhi abadan wa ahada Allah ala dhalika. wirdu yi
wirdu màgg wi duñ ko sax kenn koo xam ne dafa jàpp benn wirdu ci wirdu sëriñ si lu dul daf koy bàyyi su meeku ca ba set te du ca dellu te mu jaayanteeg yàlla ku leeranteeg yàlla ci loolu. su boobaa ñu jox ko ki koy jox nag bu matalee ñetti charte yi moom it dañ ko war a seet. dafa war a nekk sëriñ boo xam ne muqaddam boo xam ne am na ijaaza bu wér boo xam ne sanad bu wér la wér waaye bu wér la boo xam ne calala ga mën nañ koo topp ba ci Cheikh Tidiane yi kooku moo mën a joxe. ab tijaan daal ci gàttal jullit lay doon bu fekkee ne xelu na jaamu yàlla te xelu jaamu yàlla mooy mu xam ne jullit buñ ko toggee jëf bu nekkee bu matee mu kallaf ñu togg ko jëf bu toppee yàlla yàlla yool ko bu moyee yàlla dana ko bindal bàkkaar te bu tuubut mbugal mën na cee topp naoudu billah. kooku ku xam loolu rek xelu nga jaamu yàlla. ku àgg foofu nag tey jullit bu àgg foofu nag moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam nit la moo xam jinne la moo xam xale la moo xam mag la moo xam ngunu ngaana la sax moo xam góor la moo xam jaam la bu laajee tariqa bi war nañ ko koo jox bu fekkee ki ko jox am na ndigal lu wér ci joxe tariqa ndigal lu jox ba Cheikh Tidiane boobaa kooku dafay nekk Tidiane dégg nga boo xam ne Tidiane itam wér na. léegi nag yeneen charte yi nga xam ne bala ñoo àgg foofu leeraloon nañu tamit li ngay fekk ci Jawahirul Maani ndax léeg-léeg nit Jawahirul Maani am na yu bëri yoo fay fekk fi mu ne nii moom ak Jaami' Ibn Mishri ndax ñaari téere la yoo xam ne ñu ko bind ñooñu ko génn àddina Cheikh Tidiane am na lu ci nekk lu bëri loo xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci mujj dundam daf koo soppi. bu fekkee yow géeju woo ci tariqa bi wala gëstu woo ci mën ngaa gis lee rek jàpp ne loolu mooy dox ba tey fekk Cheikh Tidiane am na leneen lu mu wax gannaaw ga. loolu bokk na ci ziyaara yi bokk na ci ziyaara wali yi du Tidiane. Cheikh Tidiane dafa joxe woon ndigal ci ne mën nañoo ziyaara wali xabru wali yi nga xam ne duhuñ Tidiane ñi dund rek la aaye woon waaye gannaaw ga dellu na ci gannaaw wax ne aaye na daal ziyaara benn wali yu bu du Tidiane moo xam buy dund la moo xam buy dee mutlaqan. waaw kon yooyu charte yooyu kon ñoo aju ci jëmmi Tijaan gi. charte yi nga xam ne ñoom dañoo aju ci wérdo wi ci boppam nga xam ne charte yee nag ma fàttali leen yi nga xam ne mooy tax Tijaan bi ak Tijaan yetum wér bu mu ci bàyyi rek gannaaw buñ ko saxee mu ne d'accord na nangu na ko bu mu ci bàyyi rek dafay dagg ci tariqa bi. charte yooyu bu mu ci bàyyi bu boolee tariqa bi ak beneen tariqa dagg na bu bàyyee tariqa bi dagg na mënut a ñëw rek continuer du foog mu amaat tëjjit te loolu bu dajee ko xam dëgg wala mu koo tëjjit dana wax lu set. bu ziyaare beneen waliyu bu du Tijaan dégg nga ziyaara taalluq ak istimdaad te mooy ziyaare aju ci moom ngir di sàkku tëbbu ci moom su boobaa tamit dagg na ci tariqa bi. yooyu yëpp indi naa leen fu ko Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu tënk ca nawaadirul xikam ba ñu waxee ne salaasatun taqta'u man tamassaka bi zeyli xatmil awliyaa man zaka bam jeex. charte yi nga xam ne nag moom moo aju ci werdo yi tamit mi juróomi charte bu ci nit bàyyi werdo mi wéru bu ci nit bàyyi werdo wi du wér te juróom yooyu bi ci njëkk di laab ci toj laab ci toj nag mooy jàpp mbaa sangu farata mbaa tiim bu fekkee ne mooy farataay nit ki su boobaa dafay mën di tiim di wérdo ndax julli sax boobaa dafay tiim di julli bu fekkee tiim mooy farataam. wala yi waral tiim dafa amu ko ci gaar yi waral tiim mooy ku ñàkk ndox rek ñàkk ndox bi nag mën naa nekk xaqiqi yu mën naa nekk majazi yi. xaqiqi yu mooy ne amul ndox mu jeex. majazi yi mooy ne am na ndox waaye dafa am daaba ju nekk këram
joo xam ne bu ko joxee bu su jàppee ndox mi daaba ji du am lum naan mu jox ko ndox mi mu naan mu tiim moom loolu majaazi la dégg nga wala boog moom mu feebar am na ndox waaye mënu ko jëfandikoo am na feebar boo xam ne laal ndox àndut ak ndox àndut ak laal ndox bu laalee ndox feebar bi dafay gën a yokk kooku dañ koy wax mu tiim bu fekkee yi tamit ku ñemewut ndox la ci jamono sedd te amul lum tàngalee daf koy lor daf koy feebar kooku it dafay tiim kon daal ñetti taxaatu xades daal laab ci toj daal mu ngi amee ci jàpp ak sangu farata ak tiim mooy charte bi njëkk ci charte yi nga xam ne mooy tax wirdu bi wér ñaareel bi mooy laab ci sobe mooy taxaatul xabas waxoon nañ ko mooy dindi sobe ci yaram ba dindi sobe ci jëmm ba dindi sobe ci barab dégg nga de ñu teel koo xam nag nit bu fekkee ne dafa jàng wirdoom ci lu dul laab ci yi ñu wax wirdoom yàqu na daf ko war a fay ak lu mu yàgg-yàgg bu fekkee ne daf ko fàtte jàpp ba wirdo ba pare dafay dem jàpp mu ko fàttalikoo dafay dem jàppiwaat ñëw baamtuwaat wirdoom bi bu wirdoo yi tamit ci sobe bu fekkee ne dafa sol yére bi am sobe gisu ko xamu ci woon gisu ko wala boo gis na ko waaye xamoon na ko waaye daf koo fàtte mu dem ba ca biir mu gis ne lii daal dafa am sobe su boobaa fa mu gisee ne dafa am sobe fekkoon mu wirdo ba pare dafa war a dindi sobe si baamtuwaat wirdo bi wala boobu mu changé yére bi baamtuwaat wirdo bi ku wirdo daal ci lu dul laab moo xam da nga koo fàtte moo xam ñàkk jàpp la moo nga fàtte moo xam sobe ànd ak sa yére nga fàtte dem ba gis ko moo xam ci xades la moo xam ci xabas la nga fàtte ci benn boo demee ba pare ba fa nga da ngay bamtuwaat laaj nañ boo demee ci téere ba ñuy wax al ajubatu shafiya an baadi masaili tariqati tijaniya Seydi Muhammad al Hasan Jakani moo ko liggéey moo ko bind laaj nañ ko ne ko la mooy atte koo xam ne dafa wirdo wala mu wasifa wala mu zikru jumaa te àndut ak laab àndut ak njàpp te xamu ci dara yi tamit mu dem ba pare ndax nu muy def mu ne li war mooy mu dem mooy mu xam ne wirdo wut wasifa wut deful zikru jumaa ndax njàpp dégg nga ak laab charte la ci charte yi nga xam ne mooy tax wirdo yu wér dégg nga mooy tax wirdo yu wér mooy tax wasifa yu wér mooy tax zikru jumaa wér kon fu mu fàttalikoo dégg nga ne moom jàpputoon wala su mi ngi àndoon sobe fu mu ko fàttalikoo rek dafay dem dindi sobe soosa wala mu dem jàppi fekkee ko war a jàpp la baamtuwaat wirdo yi bu dee wasifa noonu la bu dee zikru jumaa nag moom bu fekkee ne fa mu koy fàttalikoo boobu fekk na jant bi sono ba pare boobaa moom weesu na kon taharatu xades mooy charte bu njëkk bi ci charte yi juróomi charte yi nga xam ne ñu tax wirdu yu wér xabas mooy charte ñaareel bi ñetteel bi mooy sutural awra
sutura awra nag waxoon naa ne ñu fàttali ne góor awraam mooy li commencé ci jumbaxam ba ci bëti omam te li gën a mat mooy mu sol lu gën a lu ëpp lu passé loolu. am na ñoo xam ne dañuy wax ne rek waaw lu su passé sama bëti om yi même bu fekkee ne tuuti la ko passé mën naa mën a wérdoo sol kiloot yu nga xam ne dana passé om bi tuuti yàqu dara. waaye daal li gën maa ngi ko doon wax ma ne ci ñooñu ihsaan daal li gën ci ñoom mooy ni nga xam ne nii bu ñu oote woon ñoom invitation moo xam takkam soxna la wala xew-xewi takkam soxna lañu amoon nañuy soloo wala xew-xewi gàmm goo xam ne ñoom ñoo ko war a taxawee wala dañ caa war a dem nañuy tikkee wala nañuy soloo dégg nga ci xew-xew yi ñu fonk daal noonu lañ war a sol bu jotee noonu lañ war a soloo di jàng wérdu wi dégg nga. naka noonu jigéen moom waxoon nañ ne léppam awra la comme ni ñu ko jàngee ci Laxdari dégg nga mar'atu kulluha awratun ma adal wajhul kaffayn léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari tenqam dégg nga moom it liñ la wax nag awra la warta feeñ moo xam da ngaa sol lu gàtt mu feeñ wala da ngaa sol lu yaraax wala da ngaa sol lu dang yooyu yëpp dafay dugg ci biir li ngay sol bu fekkee jigéen la moo xam li ngay sol warta yaraax ba ñu gis sa yaram ci biir warta seere warta itam warta gàtt waaw. bu fekkee ne yëm na ni daf ci am ngànt benn yére bi rek la am yére bi mu am munta mu raay awraam am na ngànt su boobaa mu wérdoo rek waaye daal li gën a mat lañu wax. ku ko def ci lu dul ngànt yi tamit du wérdu wi du wér. ñeenteel bi mooy ñàkk wax fa ngay commencé wérdo ba fay wérdo wi di pare lu dul benn baat wala ñaari baat su ko ëppee wérdo wi yàqu na. benn baat boobu ñaari baat bi nag mooy koo xam ne dafa ñëw di wax ak yow ci loo xam ne loo xam ne daal ba nga ko junj da nga ko def ay pësi nag ay junj nga ba sonn daal comprendre li nga wax. su ko defee nga tontu ko benn baat bu déggut nga dolli beneen baat mu ñaari baat su déggut nga bàyyi ko rek continuer sa wérdo yow. waaye nag bu fekkee ne kay wax ak yow sa waajur wu góor la donc ko war a tontu ba mu pare nga soog a continuer. bu fekkee waajur wu jigéen la itamit noonu donc da ngaa war a wax ak moom ba mu pare nga soog a continuer. bu fekkee sa sëriñ la mooy wax ak yow itamit da ngaa war a wax ak moom ba mu pare nga soog a continuer. bu fekkee jigéen mooy wérdo borom këram di wax ak moom dafa war a wax ak moom ba mu pare mu soog a continuer. góor nag lañ uutee nañ ci ne ndax góor moom war naa tontu jëkkër war naa tontu jabaram waaye ñu ne ñu gën a bëri ci borom xam-xami tariqa bi ne déedéet. waaye Sidi Ahmed Sukayri nga xam ne ponkal la ci ponkali tariqa bi moom mu ne bu fekkee ne léegi jigéen ja di wax daal bu ko ci jëkkëram tontu mun naa dama xaatiram loolu wax nañ ko ne loolu digal nañ ko mu wax ak moom ngir jàng xaatiram. bu fekkee daal bu waxut ak moom dafay lor daal na wax ak moom su paree mu jàng na muy jàngee nag mooy mu dafay jàng astafurlah téeméer yoon jàngee ko wérdoom moom waaja moom jëkkër ji. dugal nañ ci sax bu fekkee ne comme nit koo xam ne dafay liggéey ci barab patron am di wax ak moom war na kaa mën a tontu dégg nga dugal nañ ci loolu. kon boobu mooy ñeenteel bi ñàkk wax mooy pare liñ ci maye wax nañ ko. juróomeel bi moom mooy éene ci bi nga commencé ba ngay mooy bi ngay commencé nga éene ba ngay commencé rek nga éene ci njëlbeen gi kooku mooy juróomeel. kon yooyu ñooy juróomi charte yi nga xam ne mooy tax wérdo wi wér. boo ci bàyyi rek wérdo wi du wér. loolu indi woon nañ ko ci dara yu passé xanaa bëgg leeral rek moo tax ñu koy baamtuwaat. charte suruti kamaal yi moom duñ ci baamtuwaat muy gën a jël suñ waxtu wi. ku dellu ci darse bi weesu dana ko déglu.
ñu ñëw ci aadaab yi. ndax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa wax ne mukammilan shurutahul muqarrara mukabidan aadaabahu al mu'tabara. aadaab bi nag bi ci njëkk mooy taalibe tijaan dafa war a sàmmwaan, dafa war a seedu xéwal, dafa war a mooy shuhudul minnati ak xusnu zanni muy rafet njortu ak tafwid muy jooyal mbiram yëpp, delloo mbiram yëpp yàlla. loolu ci aadaabi tariqa bi la bokk. shuhudul minnati mooy la yàlla lépp la yàlla defal rek nga xam ne nga bañ a xool xéwal gi, nga seet nga xool ki nga xam ne moo la xéwal gi nga bañ cee gis sa bopp. diw daal dëgg-dëgg bu taxutoon ak moom dara du baax, nga ne déedéet du man de yàlla la. diw ngénte yi bu taxutoon ngénte yi moo ne ci ngénte yi, diw moo ne ci ceet yi. léeg-léeg nga gis nga dem ci jotaay nga gis koo xam ne dañ koy tagg. bu fekkee ne duur kuy delloo mbiri yàlla rek mën na cee gis boobu su boobaa bakkan dugg mu yàqal ko lim jëfoon yëpp. loolu lañ ci bañ. diw borom xam-xam la, borom nangam la, borom lii bu waxee rek lii, bu waxee lii defar nga lii, yaa def lii su ko defee nga gis ci sa bopp. boo ci gisee sa bopp rek lépp yàqu, te fekk dëgg-dëgg doo ci dara. yàlla moo defar ay mbiram ba mu rafet rek mu askan la ko. bu ko defee nag bëgg rek ñu tudd la ci. soo amee ngor da nga koy delloo ay mbiram. loolu mooy shuhudul minnati, mooy seedu xéwal yi. ba ca topp mooy xusnu zanni, nga rafet njort ci yàlla mi nga xam ne moo tuddee boppam ne moom mooy karimu, ku tabe la te boobu gisagut ñu muy teral. yàlla mi nga xam ne moo tuddee boppam ne latifu, ne ku ñëweti la te boobu gisagut ñu muy ñëwetil. yàlla mi nga xam ne moo tuddee boppam ne xafisu, moom kuy wattu la, dégg nga, te boobu gisagut ñu muy wattu. kon su gannaaw bu loolu yëpp xamee ki tuddee boppam loolu boobu dara xamagut, xam nga ne kon mu ngi fi te du la bàyyi. lu mbiri neex bul gis neexaayu mbir yi, gisal ki nga xam ne moo la jox mbir yi. lu mbir yi naqadi bul gis naqadi mbir yi, yow na la fàttali yàlla rek. danga war a di rafet njortu ci bépp xaal, moo xam xaal bi xaali jamaal la, moo xam xaal bi xaali jalaal la. danga rafet njortu, danga cee war a rafet njortu yëpp. xaal yooyu yëpp nañ la delloo ci yàlla, ndax yàlla nga bëgg, yàlla ngay ut. te feeñuwaay taar yi yàlla la war a fàttali, waaye feeñuwaay jalaal yi tamit yu métti yi tamit yàlla la war a fàttali. te lépp loo xam, ndax lépp feeñuwaayam la, te lépp loo xam ne feeñuwaayam la rek war na la koo fàttali. lépp lu lay fàttali nag sa soppe, loolu loo war a bëgg la, loo war a sopp la, ci loo war a kontaan la. moo tax xusnu zanni bokk na ci aadaabi tariqa bi. naka noonu tafwid mooy nga jooyal sa mbir yëpp yàlla. jooyal sa mbiri yàlla duwul nag yàlla dogal li muy dogal ci yow nga ne nangu naa, parce que da nga xam ne mënuloo ci dara, li dogal bi tàbbi na, mënoo ci tus. loolu taslim la, mooy ne yàlla léegi nga loolu ñàkk pexe la rek. waaye soo ci amoon pexe du demee noonu. kër yi nga ba sonn demee woon mu demee neneen nga ne kon nga ne nii la yàlla bëggee kon nangu naa de du noonu de. loolu am na maqaam mu ko gën a kawe. te yow tijaan bi foofu nga war a ne. maqaam mi ko gën a kawe mooy nga jooyal sa yàlla, nga jooyal sa mbir yëpp yàlla. nga jooyal yàlla sa mbir yëpp ne ko sama mbir yëpp a ngi noonu. defal loo bëgg a def, loo def kontaan naa. ni nga ko bëggee rek noonu laa ko bëggee, ni nga ko tànnee rek laa ko bëggee. tànnuma dara, yaa may tànnal. loo ma tànn rek bëgg naa loolu mooy maqaam mi gën a mat. kon ñett yi danañ koy lim ci aadaab bi. charte yi nag li ma ci fàttee limaale tam bokk ci charte yi ëpp solo
mooy sàmmwanteeg waxtu julli juróom ci mbooloo tey ànd ak laab. loolu ci sart tariqa bi la bokk. képp ku jël tariqa bi war nga di julli ci mbooloo tey ànd ak laab. mbooleem waajibaat yi nga xam ne waajibaat sharia la dañ ko def ci waxtu yi ñu la wax ne la mooy waxtu yi ñu ci tànn. yi ci ànd yi nga xam ne dañ koy defee ci mbooloo danga ko defee ànd ak mbooloo ma. loolu ci sart tariqa bi la bokk. da ngay baax yi tamit sa ñaari waajur. loolu tamit ci sart yi ëpp solo ci sart yi la fi gën a feddaliku la bokk. kon ñu ñëw waxtaan nag ci ñu ñëw dugg ci wérdu wi ci boppam. maanaam wérdo ci laazim li ma ci jublu nag mooy laazim suba ak ngoon rek. xam nga wax nañ leen charte yi nga xam ne moo aju ci jëmi tijaan ji mooy tax ak tijaan yi itam wéru. wax nañ leen charte yi nga xam ne moo aju ci wérdo wi nga xam ne mooy tax wérdo wi wér. am na wax nañ leen charte yi nga xam ne mooy charte kamaal yi mooy tax mu gën a mottali mooy tax mu gën a baax. yooyu yëpp yooyu yëpp wérdoo laazim suba ak ngoon ak wasifa ak zikri jumaa ñoo ci yemoo. waaye nag dafa am yoo xam ne dañ koy tuddee yi nga xam ne moom lañ sib ci wérdo wi. yiñ sib nag ci laa bëgg a ñëw bala ñoo dugg ci arkaanu wérdo wi ci boppam. yi nga xam ne dañ koo sib. yiñ sib gannaaw bu ñu leen waxee charte yi mooy bidal jàng wérdo wi di ko jàng ci kaw. yaa ngi laazim suba wala ngay laazim ngoon. waxuñ la nag wasifa ak zikru jumaa yooyu moom charte bi mooy biral ko ca kaw. waaye laazim suba ak laazim ngoon loolu dañ ko war a yelu. dañ ko war a jàng ci suuf. sib nañ ko jàng ci kaw. ku koy jàng ci kaw loolu sib nañ ko. wa tabasumun kon mooy jëxrun mooy bidal. wa tabasumun ak muuñ. ngay muuñ ngay wérdoo pare di nekk fa di muuñ rek bu joon ngay muuñ loolu dañ koo sib de. waltifaatun ak gestu nga nekk fa ngay gestu waxtu bu nekk ngaa ngi wérdoo waaye di gestu rek lu yëngatu rek nga gestu dañ kumpa bu bëgg a dee. lu ne ngeen da nga bëgg nga xam yaa ngi wérdoo pare lu ne ngeen bëgg nga koo xam lu ne ngeen bëggoo mu raw la. loolu sib nañ ko. ngay xalaat yoo xam ne dafa jëm ci mbiri àddina sib nañ ko. nga nekk fa di gémentoo ko nelaw ko kamax yi boo demee gauche ba mu yàgg demee droite loolu dañ koo sib. kon yi ñu lim sib nañ ko. am na yoo xam ne dañ koo tere mooy laxn ngay yàq baat. fexeel ba baat yi nga jàng ko jàng bu wér nga teelu ko di ko jàng bu wér jàng bu dal. li nga war a xëcc nga xëcc ko. li nga war a sëdd nga sëdd ko. li nga war a oyofal nga oyofal ko. dégg nga kon yàq baat sib nañ ko. yàq baat tere nañ ko. gaawatu ngay gaawantu di parax gaawantu googu ngay gaaw di jàng saatu faat di ko jàng bu gaaw. gaawantu googu loolu dañ ko tere. dañ bëgg mooy nga jàng ko jàng bu dal baat par baat te bañ a yàkkamti. nekk fa di ak xaqataay yi tamit xaw ma naka lay nit di wér di xaqataay man loolu tere nañ ko. kon wax naa la yiñ sib wax naa la yiñ tere maa ngi lay wax yi nga xam ne moom dagan na nit mën naa wérdo di ko def ko. te yooyu mooy ngay junju nit ñëw laaj la dara ana diw nga joxoñ buntu néegam ne mu ngi ci néeg bi. ana diw nga joxoñ buntu saal bi ne mu ngi ci saal bi. diw mu ngi ci biir wala génn nga joxoñ buntu kër gi wane na génn na. nga joxoñ mu sa baaraam mu génn buntu kër gi nga wane ne génn na wala nga joxoñ mu dugg nga wane ne dugg na léegi mu ngi ci biir. dégg nga
loolu dara nekku ci ni mun naa wérdoo def ko ànd ak nag boo toogoon ci barab boo xam ne yooyu yëpp bu jàppandee ci yow nga toog ci barab boo xam ne ku fay ñëw dina laaj du la fa fekk loolu mooy gën te loolu dañ ko jàng ci biir téere bi mooy xalwa mooy di wéet kon waaye ba tey rek yàqu dara mën naa ne am nañu wax ne nit mën naa wérdoo di naan bu fekkee ne da ngay naan bëriwut comme masalan ku doon wérdoo ba mu yàgg wëñ ab wëñ sorox ndi ko dugg ci gémmiñam gi mu sorox mu naan pour loolu dañ am nañu ne loolu maanaam mën na loolu dagan na waaye Mawlana Cheikh Ibrahim li ma waxoon Imam Hassan Cissé radiyallahu anhuma ci London mu ne bi mu ñëwee di ko jox ndox fekk boobu mi ngi tëdd ci lalam mu ngi tëdd mu ñëw taxaw lu yàgg waxut ak moom ba mu pare mu ne ko dama doon jàng sama wérdu lazim te kuy jàng wérdu lazim warta naan warta lekk mu ne imaam mu ne ko jàng naa ci benn téere bu ñu wax Duratu Taaj ñu ne mën ngaa naan mu ne bàyyi na ko déedéet dañ ko wax rek waaye wala jur atan benn guux sax mënu koo naan moo tax kon ñuy wax ne mën ngaa naan moom sëriñ bi lii la ci àtte moom ak jottali wante yi tamit mën naa nekk jottali wante mooy nit fekk na da nga wedd mu ñëw mu tëj jox la caabi ji nga jël mu dem nga def sa poche dara nekku ci wala boog mu ñëw laaj la caabi ji nga génne ci sa poche jox ko dara nekku ci dégg nga koo xam ne tamit tànkam dafay métti mënut a toogee benn wet la mën a toogee maanaam dafa am problème toogaay bu yàgg dafa am lu koy métti mu toogee benn côté ba mu yàgg mu toogaatee beneen côté ba mu yàgg ñaari côté yi di métti may nañ ko mu tëdd tuuti mu tëdd di wérdo bu fekkee koo xam ne dafa amee ay tànk yu métti nag dañ wax dafa amee ay ku am ay métti nga xam ne loolu maanaam mënut a ñàkk mënut a toogaay bu yàgg bu fekkee mënoo toogaay bu yàgg may nañ la nga wéeru bu fekkee ne il faut nga tëdd daal moo lay arrangé lu ko may nga yëg métit comme mag ñi nga xam ne ñoom dañuy faral di am ay tànk yu métti yooyu mënuñoo lem seen tànk yi lu bëri loolu ko boobaa may nañ la nga tëdd kon wax nañ leen yi nga xam ne mooy charte sixa yi wax leen yi nga xam ne moom lañ mooy charte kamal yi matal wax leen yi nga xam ne tamit moom lañ sip ci werdo yi kuy werdo di ko def wax nañ leen yi nga xam ne moom lañ tere wax nañ leen yi nga xam ne dagan na nit mën na koo def léegi nag ñu ngi leen di wax ponk yi werdo lazim su ko defee ñu dugg ci waxtu yi ci awqaat yi werdo yi ponk bi ñetti ponk la am werdo yi ñetti ponk la am mooy astaghfirullah salaatu ala nabi ak la ilaha illallah yooyu ñooy ponk werdo lazim bi waxtu yi nag moom dafa am waxtu muxtaar am waxtu daruri bu fekkee ne werdo suba la lazimi suba waxtu muxtaaram mooy waxtu biñ gën a tànn ci pour nga war cee lazim yow tijaan bi waxtu biñ la gën a tànnal pour nga war cee lazim yow tijaan bi waxtu woo mi ngi commencé ci ba nga jullee suba ba yoor gi yëkkati ko mooy ba nga jullee suba ba ay boori 10 heures yooyu loolu mooy waxtu muxtaaram wér lazimi suba waxtu daruri yu bi nag moom
mu ngi commencé ci 10h 10h30 giñ la wax ne la fa la waxtu muxtaar bi yem ba fi jant bi di sooyee ñaari waxtu yi nag te mooy gannaaw buñ jullee suba ba ci 10h30 gannaaw li ko daggee 10h30 ba ci fi jant bi di sooyee lii foo ci wérdoo ci diggante bi yow da ngaa joxe waaye nag soo wérdoo ci seen gannaaw ñoom ñaar maanaam nga wérdoo gannaaw bu jant bi sooyee su boobaa da ngaa fay dañ lay bindal dañ lay atte ku fay boobaa dañ lay yooli ku fay lañ lay jox te yooli ku fay yooli ku wérdu ci muxtaar ak daruri moo ko ëpp pour nga teel koo xam nag mooy daruri yi ñi ko moom mooy ñi nga xam ne dañoo am ngànt ci waxtu muxtaar bi ñoo moom daruri duul ñi nga xam ne dañoo tayal wala ñi nga xam ne dañoo topp seen bànneexi bakkan ñoom ñoo ko moom déedéet ñi am ngànt mooy feebar nañ am nañ métit ba mënuñoo wérdu ñu may leen benn waxtu bu gudd woo xam ne xañ na dana li ñuy yëg li doon yëg noonu ba mënuñoo wérdu dana xaw a dal wala dana nekk nañ daal ci xat-xat yoo xam ne nii diggante boobu mënuñ cee wérdu ñu may leen waxtu woo xam ne dana gën a yaatu pour ñu mën a joxe seen wérdu bi dégg nga ba am ci yool bi ñu mën a am loolu yërmande yàlla la moo xam ne defal na ko moo ko defal ay jàmm dégg nga waaye nag ñi nga xam ne moom dañoo tayal topp seen bànneexi bakkan tëdd di nelaw naan waaw daruri bi gudd na ñooñu buñ ko wérdoo ci daruri bi tamit amuñ dara dégg nga su fekkee ne amuñ benn ngànt lu dul ne rek nekk di nelaw yoo xam ne ñoo ci d'accord nekk di nelaw yoo xam ne teyuñ ko fenn lu ju seen bànneexi bakkan te bu fekkoon ne tey jii nii dañoo waroon a tukki dagg billet avion dégg nga ñu wax leen ne leen heure sàngam 6h du matin na la fekk aéroport 6h du matin boobu noonu dañ rayante ba mu fekk leen aéroport ndax bañ nañoo perte seen billet bi wala fa ñuy dem ñor na leen ñor goo xam ne buñ ko tardé bu fekkee ñi tukki la ci transport yi oto yi nga xam ñooy daw ci suuf dégg nga ci transport yi nga xam ne mooy daw ci suuf ñooñu tamit comme ñi jóge ko ci barab jëm ci barab dëkk jëm dëkk ñi jóge ko dëkk jëm dëkk ñooñu tamit horaire yi nga xam ne ñooy dem heure bi ñu leen wax ne heure bi ci leen horaire bi départ moo xam heure bu mu mën a doon da nga gis ñu préparé ko taxaw ba dugg ci horaire bi dem dañuy teel dem sax da ngay gis dañ lay wax ne la da ngaa war a dañuy teel dem ndax ñu am place bu baax loolu lañ lay wax kon nit ñi seen mbiri àddina yi ñu ngi koy lijjanti bu baax bëgguñ cee tardé bëgguñ cee am benn faay bëgguñ cee am benn problème waaye mbiri yàlla yi la ñu nekk di sàggane ak tayal ak bu ñëwee ñu dugg ci loolu nag seytaane la nit dafa war a xeex ak bànneex ba kanam war a xeex ak seytaan loolu ay caaxaan ndax loolu ay caaxaan kese la kon daruri yi ñu ko may mooy ñi nga xam ne ñoo am ngànt dañoo feebar dégg nga jigéen sax joo xam ne dafa gis mbërëg wala yooyu nga xam ne nii mën naa wax am ci waxtu muxtaar yi boobu mu ngi ci mbërëgam balaa ñu dem ba jant bi soo fekk dara itam dagg na mu mën a wérdoom comme yu mel noonu daal wala ku feebar ñooñu lañ may ñoom moom darur yi waaye du ñuy tayal du ñuy caaxaan loolu tamit dafa war a leer te ñu xam ne moyen de transport yi nii li nga xam ne daf lay jëlee dëkk di la yóbbu ci dëkk moo xam avion la moo xam oto la moo xam lu mën a doon yii tamit wérdo yi ñu yore di ko wérdo tariqa bi tamit tariqa bul fàtte ne yoon la wérdo wi mooy waruwaay bi nga war pour ci yoon woowu dégg nga heure yi ñu la jox mooy heure horaire yi ci nga war a jug respecté nit nag bokk na ci heure bu mu la tegal nga respecté ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ni mu toll yonentu Muhammad sallallahu alayhi wasallam jox ko lii mu ko jox yonentu sallallahu alayhi wasallam ni mu toll yonentu lu mu joxee yàllaa ko joxe loolu yëpp nga ñëw jaayanteeg sëriñ te yàlla rek tax kenn neexalul la wax moom li nga wax mu wax la ko jox la tarixa bi nga koy caaxaanee di tëdd ka nelaw ak nekk ci yeneen di seetaan ay football ak wala di seetaan ay caaxaan ak ay émission nangam ak wala ay théâtre nga nekk sa téléphone bi nekk ci yeneen ay yeneen caaxaan ba wérdo yi ba waxtu yi passé nga soo ko jël naan da ngay dabaatal loolu ay caaxaan la loolu lañ ci bàyyi xel bu baax maa ngi koy moytandikuloo sama bopp di leen ko moytandikuloo yooyu ñëpp ndax yi ay moyens de transport yoo xam ne transport yi ni mu lay jëlee
yim lay moyen de transport yi ni mu lay jëlee ci dëkk di la yóbbu ci yeneen dëkk yi noonu la lay jëlee ci ay pays ci pays yàlla yi di la yóbbu ci ay yeneen pays waxtu yi da nga ko war a fonk waxtu muxtaar wérdo ci di ci fexe di ci wérdo soo amul benn gànt lu am solo la dañoo nettali Sidi Laxsan fatwa kii la kenn la ci kàngami tariqa bi dafa am benn waay bu ñëw ci moom di ko nettali benn gént bu mu gént ne ko sëriñ bi man daal damaa gént goo xam ne gént gu ma jaaxal la mu ne ko lan la mu ne ko damaa gént benn jëmm joo xam ne jëmmi leer la leer gaa ngi jollee ci moom fu nekk waaye daal fu ma ko ñëwee ba koy jege rek mu won ma mu du moyu ma rek fu ma ñëwee rek mu du moyu maa ngi gis ne ñu ngi koy ooyee muxtaar te man xam naa ne muxtaar tur la ci tur yonentu yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que man defuma lu garaaw ba tax yonentu mere ma ba may ñëw ci moom yonentu nga xam ne mooy tuuse ay leer dégg nga di tuuse nit ñi ay leer man ma ñëw ma may daddu di ma du moyu loolu garaaw na de man de tiitan rek si laxsan ne ko yow day doy wérdoo ci waxtu muxtaar da ngay sàgganee waxtu muxtaar te doo ci am gànt rek mu ne ko wallahi sëriñ bi loolu dëgg la wallahi loolu mooy dëgg wallahi li nga wax ni mooy dëgg li nga wax ni mooy dëgg de man kenn mënu maa taxaw wérdu ci waxtaan ci waxtu muxtaar dama koy sàgganee de te du ma am benn gànt damay nekk yeneen rek ba wérdu waxtu passé ma ñëw di dabaatal wax nga dëgg de mu ne ko waaw loolu moo tax nag waxtu bi ci boppam moo lay wan ne lay ni nga ko dëddoo du moyo moo te noonu lay du moyoo rek kon yëf yi amul caaxaan nañ ci bàyyi suñu xel léegi nag foofu tamit danañ fa wax ne wérde suba nit mën na koo jiital ci guddi maanaam masalan suba buñ jullee suba ba pare damaa war a wérdu mën ngaa tey ci guddi soo neexee mën ngaa jiital wérdu sa wérdu suba bi ni nga koy jiitalee mooy buñ jullee gaye ba mu am waxtu buñ jullee gaye da ngay toog di rëb loo xam ne danga fi mën nga fay jàng juróomi xisib jàng moo xam ne du gaaw ba ëpp du yéex ba ëpp diggante boobu wala daal nga natt ko ci waxtu rek maanaam julli nañ gaye 8 heures nga xaar ba 9 heures da ko daggee 9 heures ba fay fajar di xare diggante boobu mën nga faa toog wérdo jiital sa wérdo suba bi donte sax doo am ngant suba ndax ngeneeli wérdo guddi dafa ëpp daraja wérdo bëccëg wérdo guddi moo ëpp daraja wérdo moo ëpp yool wérdo bëccëg loolu moo tax ñu maye loolu ñu ñëw ci muxtaaram wérdo tàkkusaan wérdu tàkkusaan moom muxtaaram ma nga commencé ci ba nga jullee tàkkusaan ba ba ngay jullee gexe ba nga jullee tàkkusaan ba pare ba ngay jullee gexe diggante boobu mooy muxtaaram wérdu tàkkusaan daruri bi mu ngi commencé ci biñ jullee gexe ba pare ba fay fajar di xare soo wérdoo biñ julee tàkkusaan ba fay gaye jotee wérda nga ci muxtaar soo wérdoo ci diggante gaye ba fajar wérda nga ci daruri yëpp nag jooxe la waaye nag wérdu tàkkusaan moom li ñu waxoon ci wérdu suba moom jàppandiwut ci wérdu tàkkusaan lu dul ci sart maanaam wérdu tàkkusaan munoo koo jiital donte sax dañ ci am ngànt ci bés ba waaye mën nga koo jiital dégg nga ci guddi gi su fekkee ne dañ cee war a am ngànt maanaam nga toog ba tey la nga julli tisbaar ba pare wala nga julli suba ba pare wérdu suba ne xaaral ma teg ci wérdu tàkkusaan ndax gannaaw tàkkusaan damaa war a am ngànt loolu mënta nekk moom kay ca guddi ga masalan suba ci tàkkusaan damaa war a am suba ci tàkkusaan damaa war a am lu may def loo xam ne mënuma ko booleeg wérdo lu mënta ñàkk da ngay am ngànt
te mënoo faa nekk di wérdo bi dafa am lu mu laaj. xañ na am nga programme nit ñi dañuy ñëw sa kër ci programme boobu nit ñi waxtu boobu nit ñi dañuy ñëw mënoo faa nekk di wérdo ci waxtu ci ni nga ko bëggee daal ci dal ak ci teey ak ci lim wérdo laaj yëpp nga mën ko cee def loolu rek tax na ñi may yooyu. su boobaa yow tey ci guddi da ngay jiital sa wérdo suba teg ci sa wérdo takkusaan waaye nag balaa fajar gi xar parce que boo doon jiital sa wérdo loolu mën naa nekk waaye nga xaar ba bés ba nag nga da nga jiital sa wérdo takkusaan même boo amee ngànt lu mënta nekk waaye nag ci démb ji moom ci guddi gi moom mën ngaa jiital sa wérdo takkusaan yi suba donte dafa am ngànt loo xam ne yaa ngi koy séentu suba ci takkusaan dégg nga dama ne ci bés bi doo mën a jiital sa wérdo takkusaan waaye mu nga koo jiital ci démb ji comme masalan suba dama am ngànt duma xaar ba suba ma ne damay jiital sama wérdo takkusaan tey ci guddi gi laay julli gee ba pare toog lu mat waxtu ma def sama wérdo suba pour jiital sama wérdo suba boobu moo am problème soo amee ngànt soo waree am ngànt soo warta am ngànt yëpp may na la nga jiital ko saa su nekk am problème waaye wérdo takkusaan nag moom la ñu wax ne mënoo koo def lu dul ne da ngay am ngànt te fi nga koy mën a defee mooy ci guddi gi doo ko mën a def ca bés ba ci boppam mooy ci guddi gi nga ko mën a def maanaam suba ci tàkkusaan damay am ngànt nga ne tey kon tey ci guddi dem lay jiital sama wérdo tàkkusaan te ni mënoo tëb rek jiital sa wérdo tàkkusaan te jiitaloo sa wérdo suba ba pare ndax dañoo bëgg mu toftalante kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax waaye li ma bëgg a leeral foofu mooy boo xaaree nag xam nga dañ la wax ne la boo jiital sa wérdo suba bi ci guddi gi boo ko jiital da ngay julli gee ba pare toog ba am waxtu maanaam julli nga 8 heures nga ci misaal 8 heures nga julli gaye toogal ba 9 heures ni ko daggee 9 heures ba fay fajar di xare diggante boobu nga fa jiital sa wérdo suba gi bu fekkee nag moom da nga commencé di jiital sa wérdo suba gi fajar gi xar suba da ngay mottali waaye nag terewut soo jullee soo ba pare da ngay bamtuwaat wérdo wi waaye bu fekkee ne jiital nga ko balaa fajar di xar pare nga loolu moom jiital nga ko ba pare loolu moom du jar ngay bamtuwaat waaye nag bu fekkee ne da nga nekk ci jiital gi rek fajar xar xañ na ñu noddu fajar donte julleeguñ mottalil waaye nag suñ jullee ba pare da ngay toogaat bamtuwaat wérdu bi waaw waaye bu fekkoon ne da ngaa nekk di wérdo ñu taxawal julli boobaa da ngay xool fi nga yem nga jug dugg ci biir sàppe si kabar julli soo boo paree rek nga doo fa nekk nag di def baaqiyaat seen xaat di def daal da ngay sëlmal rek téye fa nga yemoon continuer wérdu sa wérdu dégg nga de ñu ngi yemale darsu tey bi ci laazim ba incha allahu darsu bi di ñëw bu ñu amee luñ ci bëgg a leeral luñ ci yokk leeral ñu leeral ko te jël incha allahu wazifa beneen darsu ñu jël zikru jumaa incha allahu lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la ñu ngi ñaan yàlla mu luñ ci xamutoon yàlla luñ ci xamul yàlla xamal ñu luñ ci juum yàlla jéggal ñu yàlla ñu yàlla may liñ ci dégg yëpp ñu mën koo topp mën ko jëfee te yàlla ñu yàlla jëriñ ci saxal ci tariqa bi te jëriñu ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam